asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk ñu topp nañu bàyyi xel ala kulli haal ñu ngi leen nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkee di leen jaajëfal ci topp ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mboolem defal ñu yu àdduna ak wa alaaxira ala kulli haal seen jëlaayu asraar ki ñu ko defal seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla Firdaws Asrar tey ñëwaat ak yéen jotaay bu am solo mooy jotaay boo xam ne dañu leen jox secret bu mag boo xam ne yaakaar naa ñu ko yittewoo bëri na ñu koy laaj bëri na muy ku bëgg liggéey incha allah. balaa boobu nag ñu ngi leen di yëgal ni groupe whatsapp bi ubbiwaat nañ ko tamlawaat nañ ko mu ngi dox incha allahu taala képp ku ci bëgg a tàbbi rek nañu jokk bu ko defee nañ fexe mu tàbbi ci groupe ba incha allah groupe boobu nag xam-xam yi ñuy jàngale fii fa tey lañ koy dugal rek ak léeg-léegi buñ fa mënee lay biir dara ñu def ko ngir jariñu bi gën a yomb ci yéen incha allah ndax day am ñoom dañ koy seetaan dañuy jàmbane duñ mën di am image ci seen téléphone moo tax incha allah. kon ñu ñëw yéen ci sirru bu am solo bi secret bi nag secret bu màgg la mais koo xam ne dafa bëgg a am ab liggéey bu bees bu am njariñ ci lu gaaw koo xam ne daal ab liggéey jafe na ko mi ngi war a liggéey mënu ko am wala mu am liggéey te bëgg liggéey bu gën a bees boobu bu jëfandikoo sir bi yàlla mën na ko amee incha allah yoonu jëfandikoo rek mi ngi nii yoonu jëfandikoo jàppandi la lool moom ngeen jàkkaarloo noonu ci mbind mi muy dafay bind suratul fatiha baada kulli aaya fi suratul fatiha mu bind aaya bi di bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa foofu la yem aaya bu ne ci suratul fatiha mu bijjile bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa waxdal fatiha gannaaw bu fatiha bi àggee wa tamal fatiha mu bind aaya bi di allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa wa huwal qawiyyul aziz mu bind aaya bi 66 li ma baax a wax rek lii sirru yi dafa am solo te efficace ndax boo xoolee lii da ngay gis ni dara génn ci alxuraan te lépp ci biir alxuraan tu yàlla yam ma xam Faatiha moom ku ne xam na ne mooy ummul quraan mooy ummul kitaab mooy nday alxuraan kon Faatiha aaya bu ne nga dugal ci aaya ba lay génn alxuraan te mbokk yi sirru yi dafa nekk secret yu am solo ndax secret nuraani moo mel noonu day nekk loo xam ne boo ko jëfandikoo ba gis ko dalay tànnal li gën te gannaaw boo ko tànnalee itam day am barke incha allah lii nag mbokk yi ngeen bàyyi xel ni liñ ci joxe yooni ñaan yàlla rek ngeen jàppe ko yooni ñaan yàlla moom lañ joxe suñu borom nag mooy aji nangu ji waaye nag yoon yi dafa tegu ci kaw xam-xam asraar ak barke bi alxuraan am ñu tawasul ci ñaan ci incha allah moo tax képp ko jëfandikoo ku ne te jublu ci ñaan yàlla dañuy yaakaar ni boo ko defee rek incha allah day mel ni yow aji diir ji nga xam ne nga jël sa fital di diir dara wala sa diirukaay diir la ngay diir jàkkaarloo moom ba ni ngay amee yaakaar ni boo dóoree mu dal donte yàllaay dal ndax ma ramayta is ramayta walakin allah rama yàllaay jam waaye yaakaar jooju nga am mooy boo yoree xam-xam bi yaakaar ji noonu lay mel rek incha allah kon boo paree boo bindee lii ba pare bind aay bi 66 min Allah boo paree xaatim sot na si nga koy boole xaatim bi moo nekk nii xawaatim sot na si bi nag xam naa ni jotoon naa leen ko jox ni ma wax sànq rek jotoon naa leen ko joxoon naa ci secret kon yaakaar naa da ngeen ko xam sot na si nag buñ ko déggee mooy izaa jaa nasrullaahi saar bi yëpp ba mat moo nekk ci biir xaatim bi foo ngeen ko wàccee loolu ngeen am du ëpp du yées incha allahu taala kon nag yoonu ku bëgg koo xam dafa bëgg liggéey bu bindee fatiha bi noonu ñu ko waxee bind aaya biñ ko wax lii la koy boole xaatim bi incha allahu taala bu boobaa nag mën na ci def parfum miski ak xorom te loolu binduñ ko waaye fii lañ ko mën a leeral ndax boo bëggee bind lépp day xaw a métti soo ko defee nag lii mooy li nga xam ne moom ngay sangoo ci diiru juróom-ñaari fan incha allahu taala mbokk yi daal képp ku bëgg liggéey bu ko jëfandikoo bu neexee yàlla rafet nañ jot lool ci ni yàlla dina ko may liggéey bu barke liggéey bu am barke te liggéey bu teey lay doon ci moom incha allah kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq di ko sàkku ci yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu